ni ki démb mu nekkoon bés bu njëkk mu ñu amal conseil des ministres ci atum 2023 fële ci palais de la république nag conseil des ministres boobee nag ñoo ngi ko amaloon nag ginnaaw ba accident bu métti boobee ne amewoon fële ci kilo ci département wu Kaffrine accident boobu nga xam ne lu toll ci 40 doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan lu toll ci téeméeri doomi aadama am na ci ay gaañu yu métti ginnaaw ba waxtaan bi di tàmbali nag kii di président de la république nag ñëwaat na ci accident boobee ne di jàll ñi nga xam ne nañ cay ñàkk seen bakkan ñi nga xam ne di masaw ñi nga xam ne cay am gaañu yu métti ki nga xam ne moom lañu dénk réew mi di président de la république Macky Sall nag di jaajëfal ñi nga xam ne dañoo ñëwoon jaale Sénégal ginnaaw ba accident bu métti boobee am ak ñi nga xam ne autorité lañ yëkkati seen kàddu ginnaaw ba accident boobee métti kii di président de la république nag di leen nuyu te di leen masawu ñoom tamit ndax ñoo bokk méttit gi ba waxtaan bi tàmbalee nag kii di président de la république ñëwaat na ci comportement yu sénégalais yi war a am ci kaw tali bi di fàttali nag 22 mesures jëloon nañ ko ginnaaw ba accident boobee amoon kii di premier ministre Amadou Ba moo jiite woon waxtaan boobee conseil interministériel bi ñu jëloon ci lu toll ci 22 mesures yi nga xam ne dañ ko war a teg pour wàññi accident yi métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci kaw tali bi mesures yooyee ñu jëloon nag kii di président de la république nag di sant na ministère yi ko sékk doxal mesures yooyee daar pour xool ni ñu wàññi accident yi ci mim réew kii di président de la république nag di sant kii di ministre Amadou Ba mu amal ab réunion bi nga xam ne nu ñuy changé parc automobile bi maanaam nu ñuy changé oto yu yàgg yi jël teg fi oto yu bees waxtaan boobee nag muy sàkku ministre kii di premier ministre amal ko ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum transport ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum dem ak dikk bi ci yoonu suuf si haut conseil des collectivités territoriales nag bu bees bii ñu installé la woon leen ci 7 janvier 2023 ñoom nag kii di président de la république félicité na leen bu baax a baax te di leen jaajëfal kii di président de la république nag di ñaax gouvernement bi ñu ceytu document yi nga xam ne ñii di waa HCCT indi woon nañ ko teg ko ci kaw table bi te Aminata Mbengue Ndiaye nekk njiit ba document yooyu tolloon na ci 26 avis yi nga xam ne ay 548 recommandations yi nga xam ne ñoom defoon nañ ko pour gouvernement bi ceytu ko pour Sénégal gën a naay ci wàllum collectivité territoriale kii di président de la république nag sant na ñi nga xam ne mooy waa au conseil des collectivités territoriales nag lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoo yor commission nationale du dialogue des territoires pour liggéey bi gën a mën a yemb bu ñëwaatee ci xar-xaram kanam gi nga xam ne réew bi jamono ji noonu lay doxee kii di président de la république nag sant na ñi nga xam ne ñoo yor wàllum tourisme bi ñu gën a ñoŋal tourisme bi ak xool wàllum suuf si nga xam ne tourisme moo ko sekk kenn bañ koo caax-caaxee yeesal marché yi nga xam ne moo nekk ci mim réew mi nag président de la république bëgg na ko boo xam ne benn jéey dootu amati nga xam ne marché yëpp day am matériel yu yees yi nga xam ne day aar ñu fay liggéey ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ci biir marché yi loolu nag président de la république sant na ko kii di ministre de l'intérieur mu gën see taxaw ma nga xam ne benn jéey doonu ñu bett ci wàllu marché yi pour tëj waxtaan bi nag kii di président de la république félicité na gouvernement bi ginnaaw ba Sénégal jógee ci Covid-19 bi nga xam ne économiquement dafa téye woon dëkk bi bu baax a baax te nemmee ko nañ ba gouvernement bi ñëwee ba léegi relance économique mu ngi ñëw ndànk-ndànk kii di président de la république nag félicité na gouvernement bi bu baax a baax ci wàllum liggéey boobu. gannaaw ay accident yu bëri yi ñuy nemmeekule ci tali bile te mu waral ñu bëri di ci ñàkk seen bakkan waral ba tax ñu tuumal jakartamaan yi le moom mi la ñu fekk mu toog di dawalkatu moto dafa jàpp ne responsabilité yi moom ñëpp la laal. loolu day wax dëgg fa yàlla lu am la lu fréquent la lu ñuy gis lu bari li ci ëpp nag dañ ñu koy sippi ñu ngi borom moto yi mais nag dafa nekk défaut bi dafa nekk ci ñaari camp yëpp am na yoo xam ne ñun la mais am na yoo xam ne ñoom it chauffeur yi la parce que comportement yi dafa varié ci borom moto yi di nga ci gis ñoo xam ne seen comportement naayisul tel que noonu nga koy gisee ci borom oto yi ñoom it seen comportement naayisul kon daal bu ñu wëggee ñun kese quoi. gannaaw ab ñàkk a sàmm dox ci loi yi nga xam ne moom lañ tëral ngir mën a dawal ci tali yile waral ba jakartamaan yi li moom duñ tàggoo ak benn yoon accident. Première chose mooy duñu daw nànk benn ngi noonu bu si topp fu seen bët xaj ñu dugg fa maanaam respecté wuñu code de la route xamuñu fu ñuy bu ñuy virer sens interdit xamuñu bu ñuy doubler xamuñu gauche wala droite Jakarta daal wala moto yi def cek-cek daal risque yi si nekk bari na man mii di waxante yow def naa si soog yàggul dina loxo bi moo ngi nii soog laa si def si loxo bi yàggul dara moto laa jëloon di liggéey daanu si yoon bi instant bi mu ngi yàqu sama liggéey depuis 2 mois ngi nii liggéeyuma en tout cas daal ñu koy jël nañu prudent ko ngir mën a jànnoo ak accident yu bëri yi nga xamante ni moom nga koy nemmeeku ci yoon yi le état bu Sénégal jëloon 22 mesures mu bokk ci sol masque bu conducteur bi war a def moom ak kiliyaanam jakartamaan yi ñoom rafetlu nañ ko. waaw loolu tamit lu jaaru la ndaxte moom soog bu amee moom amul client bee kuy dawal waaw mais bu nekkee yow kuy dawal moom day sol casque bu si gannaaw tamit sol casque xañ na boo leen daanoo après suñu borom dana leen dimbale quoi
mooy loolu ba dara du ci am mais daal taximaan yi moom ñoo ñu sonal trop taximaan yi moom sonal nañu lool mooy loolu. ngir mën a jëmal secteur bile dawalkatu moto taxi yi moom dañoo jàpp ne état bi dafa war a jël ay mesures ngir régulariser leen seen système gannaaw bi nga xamante ni ne ay ndaw yu bëri ci la ñuy xëy ngir mën a tàggoo ak kii di procureur de la république jot na bataaxalu cour des comptes waa cour des comptes nag ñoom la ñu santoon ñu def caytu anam gu ñu yore woon xaalis Covid 19 bi lu tolloon ci 1000 milliards yoo xam ne kii di président de la république génne woon nañ ko pour xeexal mbas bi di Covid 19. ginnaaw ba ñu defee seen i saytu gis nañ ne anam gu ñu yore woon xaalis bi dafa bëri ay dëng-dëng maanaam dafa bëri ay surfacturation ak ay détournement looloo taxoon nag ñoom ñu sant ministre de la justice Ismaïla Madior Fall mu ubbi information judiciaire ci dossier boobee. ñoom nag waa Cour des comptes seen rapport bi jox nañ ci baaraamu tuuma ñi ci mel ni ay comptable ay directeurs généraux ak ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci fonction publique bi ak ñi nga xam ne ay ministre lañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi nag ñoo ngi sant nag kii di ministre de la justice ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci gouvernement bi na lépp jaar yoon ba nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañ ci xaalis boobee yoon teg leen loxo. groupe suñu daanaka nakar ak tiis lañuy daal di xëyi ak génnuk àdduna bu Pathé Dione te ñu ràññee ko lool ci wàllum finance ak assurance décision boobu kat mu mel na ni benn monument de la finance africaine moo daal di dodo te kon ni ko agence de la presse sénégalaise di ko dippee Pathé Dione bu muy dund daanaka lu toll fukk ak juróom compagnie la daal di sànc fii ci Afrique te mu daal di leen répartir ci 9 pays nekk itam ku ñu ràññee lool bi muy jàng ci daara yi kawe yi loolu nag daal di sabab groupam boobu lee di groupe suñu nekk leader africain ci wàllum finance ak assurance. Pathé Dione mu ngi dëddoo ci àdduna tey ay atom toll ci juróom-ñetti fukk ak benn at ci Paris ci alxames bi lee doon jël benn ñuy dalloo lii di bracelet électronique fii ci Sénégal ak ca Afrique de l'Ouest démb ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ci lañu ñaari ndaw yi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo lañ ko daal di tàkkal jumtukaay bi nga xam ne ministère de la justice ak centre de surveillance électronique ñoom ñoo ko daal di inauguré woon ci weeru novembre bi la jàll dana tax ba nga xamante ni nit ñu bëri ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kaso yi dinañ ko wàññi ñaari ndaw yooyu nga xam ne ñoom lañ takkaat bracelet électronique bile ñoo ngi leen daan toppee association de malfaiteurs maanaam booloo ngir def ay ñaawteef tentative d'escroquerie et usage de documents et usage de faux documents administratifs di maanaam jëfandikoo ay documents yoo xam ne baaxul ñu mën a jàpp ne nguur gi moom dafa pare ngir wéy di continuer loolu nga xamante ni moom mooy seen programme carcéral boo waral lu tolloog junniy bracelet électronique yi nga xamante ni ñoom disponible nañ ngir ñi nekk ci kaso yi. lu chef de file bu écurie Rock Énergie nekk itam roi des arènes jamono jilekat dellu siwaat na ci tanière bi ginnaaw bu amoon ay blessure ndaxte gëj nañ ko gis ginnaaw combat am ak Eumeu Sène ci atum 2019 yaakaar mën na am digganteem ak Ama Baldé ndaxte démb déposé na benn kayit ci CNG di firndeel ni mën naa bëre combat am boobule 2019 lañ ko signé woon. di waxtaanee ci championnat d'Afrique des nations di CHAN te ñu war ko amal ci Algérie du 13 janvier au 4 février 2023 gaynde yu Sénégal daanaka préparation bu mucc ayib lañ def match d'ouverture bi ñu ngi koy xaarandi ni ki suba ak pays organisateurs yi di Algérie war a jàkkaarlool ak Libye 19h su jotee programme samedi bi 13h su jotee Éthiopie war a sëgg ak Mozambique su jotee 16h su jotee RDC war a jàkkaarlool ak Ouganda. Sénégal war a def premier matcham digganteem ak Côte d'Ivoire le 15 janvier 2023 mu doon coup bu dur ci CAF ndaxte ay heure rek a des ñu mën a démarrer boobule compétition fédération marocaine bu football daal di def benn communiqué ci sitam di xamal ne kat moom di xamal ne kat du bokk ci yooyu les compétitions ci fàttali Maroc moo jëloon ñaari édition yi mujj 2018 ak 2020. international bi lee di Sadio Mané moom itam daal di dellu siwaat ci tanière bi ginnaaw bu mu amoon ay blessure jamono jile kat mu ngi am ay séance d'entraînement ci centre de performance bu Bayern ci talaata bi ñu génne fi mu toll ni kat mun nañu am yaakaar Ligue des champions yi di ñëw diggante Bayern ak Paris Saint-Germain le 14 février Sadio Mané mun na cee bokk.